Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Coowal internet yi diggante sëriñ daara yi ak seen jàngalekat yi maanaam diggante mudir yi ak ustaaz yi ak sayda yi fan yi maa ngi ciy jot ay vidéo am na sañu ma ciy envoyé ay vidéo waaye nag man li may yéem mooy dama jaaxle daal dama xaw a waaru tuuti ku ne xam ne ni daara yàgg na ak ay problème te du daara rek fépp fa ay nit daje foog mu am ay jafe-jafe loolu moom yaakaar naa renan ñu ciy expliqué mais li ma jaaxal mooy su ma dégloo yenn vidéo yi am na sax ku ma ci déglu ba muy ne ab saydaawam xaw ma ab ustaazam dafa sàcc gazam xaw ma ay xaram xaw ma ay wax yi xoromu ustaaz yi di dal ci kaw directeur yi di dal ci kaw ustaaz yi ak sayda yi mais man li ma yéem ba yéem mooy ñi nekk ci internet bi di xuloo di sàndante ay traak xanaa ñoom dañoo fàtte ne ay jàngalekatu alquran lañ xanaa ñoom dañoo fàtte ne dañoo nekk ay modèle nekk ay royuwaay mais jàpp naa ni war nañ mën a am problème di ko waxtaane bu leen neex sax indi ko ci internet bi mais yenn kàddu yi boo koy dégg ci koo xam ne nee na dafa jàngal quran bay yor ay xale di leen jàngalal quran nee na dafa yor daara man damay tiit yeneen bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax xayrukum man taallama al quran wa allama xam nga xadis boobu ndeysaan Cheikh Tahir suñu ustaaz xafisahullah yàlla na ko yàlla wattu daf ñu doon wax ni bu leen déggee xadis bi déggin bi ko gaay di déggee mooy lan ku gën ci yéen rek mooy kiy jàngale alquran ba noppi kuy jàngal quran ba noppi di ko jàngale bu leen ko déggee noonu rek yem foofu déedéet xayriya gi dafa war a feeñ ci sa doxin sa waxin man lii de wax dëgg yàlla maa ngi ko doon xaar ci ñeneen ñuy jàngale leneen di yàkkante der di def ay live di waxante ay wax yu naka sudul noonu ci yeneen jàngalekat wala ci ñeneen ñu bokkut ak ay jàngalekatu alquranul karim am na ay mudir yu doy waar am na ay mudir yu doy waar waaye tamit am na ay ustaas yu doy waar ku ne xam ne daara yàgg na ak loolu ku nekk ki ngay àndal di liggéey boo demee ba gisatoo sa bopp ci liggéey bi bàyyi ko fa te xooli leneen lu ko gën waaye nag bu ñu demee bay dénoncer mbir mi nañ ko dénoncer ci ni mu gën a rafetee inna hadha al quran yahdi lillati hiya aqwam ñun lépp lu ñuy def rek dañoo war a def ni mu gënee waruñ bokk ak ñeneen ñi niñ koy defee mais ay jàngalkat alquran yi def ay live ñii di yàq der ci kaw ñii di yàq der ci kaw ñii subhanallah man damay yéemu ab jàngalekat ab royuwaay la rawatina jàngalekatu alquran damay faral di wax ni képp kuy toog ci ay kanamu xale di jàngale bàyyi la xel bu baax te xam ne xale xamul dara li mu gis rek lay roy loolu nag warul yem ci xalka bi nga toog di jàngale waaye dafa war a feeñ ci sa dundin ba ci société bi ndax attention gis nga gars yi li ñuy wax ci internet yi moo tax yenn saa nga dégg am ku naan la internet baaxul réseaux sociaux yi déedéet man jàpp naa ni bonut monte gi ci ñun la nekk léegi nag xëy na dafa làqu woon ci ñun dafa nëbbu woon ba internet ñëwee ñu koy fësal mais naka la ab jàngalekat mën a taxawee ci live wala ci alquran wala mën a yàq ab sëriñ daara wala ab mudir mën a yàq lu mel ni ustaazam wala ab ustaaz yàq xeme lu mel ni ab sëriñ daaraam ci koo xam ne alquran ngay jàngale déglu leen bu baax waxuma jàngalekat rek bu simple mais koo xam ne alquran ngay jàngale est-ce que ñun xam nañ li ñuy liggéey lan la est-ce que xam nañ alquran bi ñuy wax ni moom la ñuy jàngale moom la ñuy def ci ay xale li ma doon wax sànq ci comportement yi man dama am benn ndongo ndeysaan man su may julli damay xabdu pour wan la rek xale li muy gis rek day roy xale bi ndeysaan moom ay waajuram ay tijaan lañ waa Tiwaawan ñoom bu ñuy julli dañuy sarlu mais xale ba mu ma commencé roy ci xabdu dama ko ne lii kat nekkul sa pas-pasu ay say waajur te lii taxul ñu indi la fi del sarlu bu ma la gisati ngay xabdu say waajur dañu la fi indi pour ma def ci yow alquran pour ma jàngal la waaye indi wuñ la fi pour man xëy na sama pas-pas wala sama leneen mu koy def ci yow foofu li ma fa bëgg a joxe rek mooy toujours xale bi dafay copier ndax lan jàpp neen yow yaay sëriñ daara yow yaay ustaazam dangaa mat yaay modelam léegi nag noonu la jàngalkat alquran mel ci société bi xanaa xamoo ñu jàngul xamuñu ci ñun lañ war a roy lu baax lépp loo xam ne ñun meluñ ko wala duñ ko wax ñu war koo royee ci ñun waaye bu dee ñun dañoo def ba fekk si ñenn ñi ni ñuy waxtaane ci seen live ni ñuy yàkkantee der ci seen live ñun tamit buñ amee problème noonu lañ koy waxee mais après man damay ne ñun kon est-ce que ñun léegi ñun ak ñëpp ñoo yem mais nañ arrêté li ñuy def mën nañ waxtaan ci problème yi nekk ci daara yi mën nañ waxtaan diggante ustaaz ak seeni mudir mais warut a àgg fenn fi warut a àgg à ce point yi ñuy def ay live di man am na ci vidéo yoo xam ne damaa tiit wallahi ba ma ko déggee damaa tiit ci ñoo xam ne nee nañ alquranul karim la ñuy jàngale subhanallah ñun yeneen tib mooy suñu royuwaay yeneen tib mooy jàngalekat bu mag bi mooy sëriñ daara bu mag bi mooy suñu royuwaay
lépp lu mu séexloo wax wala lépp lu mu séexloo def war nañ koo séexloo wax war nañ koo séexloo def. subhanallah, daara alquran ñiy def ay live di yàkkante der ci daara ci ñoo xam ne nee nañ alquran lañ mokkal ba di ko jàngale. mais il faut ñu arrêter nag lii moom wax dëgg yàlla jëmul kër. phénomène bii xaw ma buzz ngeen ci bëgg, xaw ma ay vie ki abonné ngeen ci bëgg, mais bu yow ngeen wàcc delloo waat ko fi ngeen ko jëlee. xaaruñ ko ci yéen. wasalaamualeykum wa rahmatullah.